asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di jégalu bu baax man Abou Madiyana ci gaaw a dellu si gi wax ji boo waajee wax nag wax ji gàtt gàtt lay doon bu soobee yàlla waaye nit ñi nga xam ne ay dongal la ba lépp di ay jëwriñ yoo xam ne sëñ bi leen def jëwriñ lu war a taq ci sëriñ yu mbàkk yi wàcc gaw tool bi ni mu waree maa ngi dikk di waxtaan ak yéen tuuti loo xam ne noo ko seq te war na na képp koo xam ne am na foo féete sëñ bi rek ci wàllu yar ci wàllu tërbiya wala jàngale alxuraan wala doon yilimaan wala nekk kuy bayaan ci jumaa yi wala président ab bay bu mbooloo di diglu wala koo xam ne daal am na mbooloo moo xam ne bii sa kaddu bàyyi nañ ko xel ba ci ñi nga xam ne chef rajo la moom rajo local yii rek yi nekk ci département bi yéen ñëpp lii ma waaj a wax noo ko bokk dama bëgg daal ñu bokk fàttali ko ne li ñuy wax alxasmatul fikriya noonu lislaam yi dañ cee toll waxtu wu ne di xool lu ñëngoog ni ñu ñuy yàqale ñuy indi microbe bu marché ak loola dañ ko def ci xalaat dañ ko def ci féewale ay bokk danañ ko def ci mel ne dañ laa bëgg a jàppale fekk dañ laa bëgg a yàqal danañ ko def ci ñaar ñu yem di leen ñu tafu ca kenn ka di ko may doole ngir kese des mer xam nañ ne kay tamit xeewe ko kee lu lépp danañ koy def loolu nag mu ngi si ko waxtaan benn bis mbaa ñaar di rab di xam fi waxtu yi toll ku la yow fii sa ñu di ko bàyyi xel xam ni ñoom duñ tàyyi te lañ yàq ba noppi moom mooy na nga wutee waxtu wu nekk itam mën na ñàkk milliard par bis ngir yàq élément bu am njëriñ ci lislaam ndax élément bu am njëriñ ci lislaam bu ñu ko xasee yàq ña ko doy na woon ñëpp ci xalaat wala ñu fiiri ko ginnaaw wala ñu di dongaam dañuy yàq wala ànd ak moom ca loola li muy wax itam waxi suñu borom la waaye damaa mos a toog suñu murtaa waxal ko boppam ma dégg ba mu njëkkee ñëw xel koom yenn si fa ci digal suñu sel man ak moom ak seen sëriñ Daaru Muxti ak suñu Mamoor Pakala ñoo bokkoon toog suñu ma am satu di ko laaj tukki bi am sëriñ Daaru mu ne ko waxee de loolu mastafatu min quwwa bu ko suñu borom waxee wet bu nekk la maanaam jullit bu nekk wet dañ ca mën dara rek loola mooy al istihdaad min quwwa léegi nag loolu nii buñ toogee benn barab rek naa yàlla nopp naag gënay tey nangam ñun dañuy gën a foofu la ñuy def ma bëggal ñu xam ne man du yàgg ba may dara waaw du yàgg ba may dara li ma wax itam ak naw bi rek laa si jublu ak bëgg sëñ bi xam ni mën na sooreel ni ñoo ngi jënd donte mënuñu it ñoo ngi jëm waaye li muy tere rek ci barke ci ñi ma wax ñëpp nga xam ne kenn ku ci ne am na ñu lay diglu ñu ne cel rek bu ñu waxee ñu naan sëriñ si nangam loolu du su war a war te ne tàmbalee ko ci ñi lay nuyu di la siyaare di leen yee ci ak tool bi di leen xëy ci ñuy yee seen njaboot ci ak tool bi donga yi ko yor nga di leen ci yee donga yi nga xam ne dañuy bind si at ba nañu ñëw di la siyaare ak boo wootee ñu wuy si la nga fexe bay am ak ñoom communication ci waxtu wala ñoo xam ñu ngi jamono ji ne li mu yàgg bu yëngat ci dal lay mujj te lañ la yàqal bu dalee duutoo ko jot di leen ko leeral it ci waxi wolof yu leer yoo xam ni danañ ko mën a xam ci seetu bu yomb xam itam ni waxtu wu nekk suñu tubaab bi liggéey la teg ko ci suñu kanam gërëmanteeg moom mooy suñu gërëmanteeg suñu tubaab ngërëmam ci ne mooy ngërëmam suñu tubaab ci noonu wax naa fi ba tey ne suñu tubaab moom du jël si dañuy boolee ku nit rek te ñoom ñuy booleel waxtu wu ne ñun mënta laaj ñoom ñu ngi koy fàttali mooy diine lislaam bii ak toolu bi boole jub ak tegu ci yoon ak yaru ak na ngeen liggéey ak ba wéeru ci kenn ak doyloo sa ñaq ci xalaalam tey ba nam toll doy la ak boole suñu bopp ka war a jiitu ko ci war a topp ci loolu waxtu wu ne war nañ koy leeral nit ñi ba nga xam ne loolee nag boole ak suñu tubaab moo fi bàyyi woon suñu tubaab ci la womat moom lay séntu ci ñun yomal xiyam ci kaw yoon it war nañ leen di leeral ñu leen politique bii nga xam ne nit ñaa ngi ciy yëngu
ba bëgg ceet yàq suñu bokk yàq ci suñu tool bi di ci attaqué sëriñ si kenn ku ne di wax lu ko soob pexem seytaane la mu métti moo xam ne bii kenn ku ne mën nga koo xool xool yi xam ko mu ngi tàmbalee ko ca Lamine Gueye ak Soor dañ ko tàmbalee ba bisu tey bii nga xam ne romb na juróom benn fukki at benn kuréel boo xam ne ñu ànd ak yow ñooram ak junni nit tekki nañ ca tekki bu mat sëkk boo xam ne ànd ak yow ni noonu la amut ci politiciens yi di ci président yi di ci ay seeni anniversaire waxtu wu ne mu coow li bari lañ ca nemee ak ñeneen ñan dagu la ñuy am ca lay yem te fi gën a bari du ànd ak barke nekk ànd ak barke yow mën a xam mooy la gën a ca limin ba bisu tey bii dëkk bu mat fanweeri kër boo xam ne bii benn politicien moo ko rëdd ci Sénégal amul jàkka ji nag téeméeri million yoo xam ne bii benn président ko def ci Sénégal amul yenn tool ñu juróomi junni nit mën a dajaloo di ko liggéey di ca am tedd nga amul benn entreprise boo xam ne bii ay politiciens yu tedd ñoo dajaloo créé ko mat juróom-ñaar fukki nit taxawal ko di ca liggéeyal dara ci Sénégal ñetti junni ab emploi di ca xëy amul li ñu am lépp ñu ngi def ci banque yi ku jeexal dem bitim réew ñu fa foofale ku retraité wala mënoo ko seet fa la neex ci Sénégal wala fa du am sax la ci nit ñi loolu nag bu ngeen ko waree ci seetu bii nga wax ba àggal da nga xam ne kon loola moom bëriwul njëriñ te daray àllaaxira woon ñëw si kenn du bëgg jëm ci politique ngir àllaaxira maa mosuma ko gis moom ñii nga xam ne ñoo nekkan ci doy la xalaalaw tey yoon lépp lu baax ci Sénégal 90% yëpp ñoo ko fi indi yomb naa xam murid gi ma bokk boo waroon ni di dëkk yoo xam ne mérite ko sos nga xam ne suufas kese amoon na ko gor romb na junni dëkk romb na ko si Sénégal lemp bi loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne développement mbéyum gerte wala dugub loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne lool ci topp te mu nekk secteur privé boo xam ne état moomu ko société bitim réew moomu ko ay naar moomu ko doomu Sénégal ko liggéey mën na ko dem juróomi téeméeri million mën caa bàyyi ko loo ci topp ku lislaam war a ko moo ko fi indi ku lislaam war moo ko fi indi kër gu sotti ci leet amul ñaar téeméeri million fa mu dëkk ci biir te seen yoon du nekkul ay locataire te suufus keseraan borom fondement ko loo ci topp danga daaraa ko def képp ku ñu danga daara lislaam yar la fictionnel rek lay mën a doon maa nga torox wala nekk politicien di ko bukki suule bukki bu déggee ne def yóobbu di wër di trian bis bi seen naa fexe ba bis bi jàll seen yoon cee nekk loolu dafa di leeral njaboot gi bañ ko xam jar ba xam ne lora nga ne war a ñëw nii dañuy leeral daal ñu teew mën a fab bi nit waaye saxut kasaraabal bi xeet yi yow si Ousmane maan xataa saa jaaw la ñuy du seen léegi nag loolu dafa di ko yeggale yi dafa baax gannaaw loolu ruur lii nga xam ne bii noonu lislaam yi ñu ngi koy ruur maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat ko xel bu baax di ko fàttali ñuy def ay bayaan ak conférence ak waxtaankat ak ñu mbooloo yi gaw ñu xam ne Tuubaa gi képp mooy dëkkub lislaam dëgg boo xam ne xam nañ ne lislaam lañ fiy dund amul ci pays adduna yi moo dem noonu lislaam yi Tuubaa gi rek mooy secret bi nga xam ne jàpp nañu ñu ko teg xam nañ ne bu doon piste na fi xam nañ ñu fi dëkk seen lislaam ji jëree na leen dee ba jeex tàkk seenu man koo nekk benn loxo itam amul waxtu amul kuréel lu nos saa bu sëñ bi ne ay fa ku ne jekk nga ki doon wàññi ñeenti da koy bàyyi ki doon waa Europe ndeyam da koy bàyyi ki doon waa Europe bàyyam da koy bàyyi ki nekk hôpital danaa nañ ma dimbali baa dem loolu xam nañ ko organisation boobu ba administration ba léegi suñu tuwaare ko am xam nañ ko bu baax ñoom noonu lislaam yi bu ngeen gisee nag bu ñu nee manifesté wala ñu ne dara ñuy béy gone yi dugg ñu dugg Touba liñ ci jublu rek mooy ñu ne la am Dakar am na Touba dugguñu ci leneen maa leen ko wax yoon wu ne nag lañ koy jaaree waaw fukki dërëm kat ba ñu dajaloo woon di ko xëccoo ci suñu diggante balaa jot dañoo seen wér adduna bi seen yéen ñuy nekk ci magal bi riis ak li magal ga mag yi dugal ci Sénégal ci intérêt ak xam gi ñu ko xam ba ne bàyyi ko ci xam gi ñu xam suñuy intérêt ci xeetu appuyage bi ba ne bàyyi ko ci xam gi ñu xam li ñu am ci ay intérêt ci Sonatel
am ko ci Sénégal ba lépp bàyyi ko ci xam li ñu xam ci li fiy dugg ci marchandise li ñu ci war a am ba lépp bàyyi ko ci xam li ñu xam ak ji ñu état amee la nga xam ne bii li mu def Ndakaaru bu dee ñeent benn kaar ba war naa ñëw Touba ndax Dakar ëpp Touba ñeenti kaar loolu fi nga xam ne ko noonu bàyyi dañ ko fi bàyyi dafa fekk ni adduna ba ñu fi woon suñu tuwaay nekku ci woon nekku leen si kenn waaye du wéeru ko ñoom ñëpp ñoom duñ ko wax baax bi nekk ci mën duñ ko wax taxawee di sëriñ si taxawee daara yi duñ ko wax li ñuy bay duñ ko wax li ñuy dundal seen i donga duñ ko wax li ñuy jënd ay ordonnance duñ ko wax fi ñu jëlee Sénégal duñ ko wax duñ góorgóorlu daal leesu bëggoon tool bi ñu seen sëriñ si dañoo feebar koo fi dégg mu ne moom am desis mu yaatu waxu ngir dara lu weesu bëgg a wane ni nga toog a jotaay yëpp moom Abdou Aziz mutu moom Abdou Aziz koo dégg naa bu seen daal dil si woon waxu ko ngir yëkkati seen daal waxu ko ngir def ko référence da ko wax rek ngir bëgg a wane ni sëriñ fii fi toog jotaayu Sëriñ Tuubaa def nañ ñu seen daal duñ taxee loolu dama leen bëgg a wax gone yi seen daal nam ci nekkee danga la fi Sëriñ Muntaxa muy nekke ci laa waaj baara nekkan fi la suñu Seex mu tuddee nekkan fi la suñu Buxaari nekk fi la suñu Muntaxa ne ñu ngi si waxtaan bi li ñu war a ne ñu ne ci ak aar dëkk bi li gis ci réew mi dañ ci doon cal li gis ci dëkk bi dañ ci doon cal 88 li muy rëy seen la dox ci benn baat état du insaan la ne am na fi 80 bu xaw ma treize bi ñu rey Maître Babacar Sy Kéba Mbaye di bàyyi fa la fekk suñu sol yi benn baat la ci waxut Abdoulaye Wade ma doon góorgóorlu guerre de la faim ba si seen saal yi ñu ne da ko ne ni man l'islam ci boole yow kat ci laa lay wax mooy nii nii ngay def l'islam la ko léegi nag waxu ca benn baat mënuñu ko yëngalal mënuñu ko dara mënuñu ko boo ci génnee nekkal ci lii mënuñu ko boo ci génnee nekkal ca laa waaw sëñ bi amul benn waxtu bi ñu fàttali li ñu war a ne mustaam waxtu wala ñu fàttali li ñu war a ne li ñu war a ne nag loolu boole ñun suñu saa yu nekk dafa waxam ne l'islam boo ñu ko kii adduna boo ñu ko seen liggéey xam naa ko nag bu baax a baax ndax ku jublu adduna ak alaxira lay wax waaye adduna boo ñu ko seen liggéey loolu la waxam daa mel ni fiiraane ku ma fi weesu jàll xamal ni fiiraane ku topp sama gannaaw xamal ni fiiraane waaw kon que ñii di wax dañoo suñu doxee rek suñu sëriñ sii nag nga xam ne dañoo jàpp ne sëñ bi daa nit wala daa mën a gindi ni état bi da koy def nii wala opposant bi da koy def nii ñaar ñii ji di xëccoo loo xam ne xamoo ca dara mu caa wax sëñ bi wax lu baax na mën tamit koy def wax na fii nii bakkan bu rot lu ko nit bind jëlu ko ndax ku rey bakkan rek tey ko dem soor rek koy faj wax na ko ba tey wax na ba tey ni mu àdduna ma nekk nappee yàgg na man suñu doxalin wax na ko ba tey dëkk yi moom ak yoon yi ak sàkk sarax ak jàng ay taawil ak sikkar ak dugal taw bi ñu ngi siy yëpp waaw léegi dañoo jàpp nag ne day bàyyi li ko bàyyi maanaam di def ne di ko ci séntu tab bi ki loo xam ne xamu ci dara waaw ñaar ñuy xëccoo loo xam ne bii ñoom ñaar ñëpp koo ca ne bàyyil du baax ma dëkk ñoom ma nga xam ne di ko diglu dañ ko dee bàyyil bala wax na fii ni man bu ñu doon ku ma ci doon diglu dama la naa bàyyi ñi nga xam ne ni mun leen tax a bàyyi la ñu ne ñun ñu weesu bu ñëwee ñu leen ñëw ko seq dañuy waxtaan ba xam fu ngeen dugg waaw kon ñuy politique dañoo war a yem seen politique bii xam ne sequloo ak Sëñ Tuubaa politique Sëñ Tuubaa ba mu fiy nekk itam dañuy gën a kenn àndal ak bële sax àndal ak ngelaw saa Moustapha dañuy ko kenn dugg bii la ñuy jàppale nag sëriñ bu ne seen loxo benn suñu taay daanañ ko def waaye ñoom booba itam ñu si lan ñuy énergie fa ñooñu ñu ne yëpp technologie dafa amit xuloo amut xeex amut kuy jàpp ak a bàyyi amut kuy dem ci benn sëriñ amut Abdou Diouf nii dem na bi suñu saari yi doon xalifa ñu doon leen ñoom ñu tuddee Tuubaa àgg bi ñu tuddee Tuubaa àgg kër suñu sooy ma suñu sooy ma yaaree na ko defee noonu bi ñuy jàll si yéen laaj ak ñu ñuy jàll si suñu Abdou Khadir looloo nag moo tax rek kàddu gi mën a nekk genn boo xam ne sëriñ bi yëkkati kàddoom dara da ngeen awee lii fi ba xam lan moo fi njëriñal Sénégal ak taalibe yi mu yëkkati ko teg ko si seen loxo ñu ànd dem léegi tekk nit ku ne yaa ngi di wëri koo àndal ak ku lay dig loo xam ne bii boo ko nangu jot sëñ bi di ko yëg boo ko ñàkkee sëñ bi di ko yëg ñu jàpp nag nit ginnaaw kenn ku nekk da ngay doxal sa bopp sa taalibe nga amut foo ko yemale seet koo koy seqal ñu jàpp nag ne dañuy def sëñ bi def ko benn matériel boo xam ne bii ku am lu la naqaral ñu daa war a wax tey jii buñ leen la wax ku mu wax ñu la arrangé nga dal ci kaw waaw léegi opposant bi ak kii mën nañoo fexe ba suñu bi invité ñu leen ne état yi bàyyil opposant bi xolam sedd wala mën na opposant yi bàyyil seen xol sedd comme ci bàyyiloo seen militant lànk waaw loolu nag
li mu def nii moom ku ko ci gërëm yaa xam am na ci ngërëm yu maamam ku ko ci wedd yaa xam am na ci ngërëm yu maamam nag li ngërëm suñu ngërëm waaw dina ko isa arrêta moo laa ko sur ko mën na wax sayta fa la wax ne que ren xal ko isa lam tëdd mën laa ko fay xam saan sa wax loolu wax suñu tuwaana nit ki li tax yàlla sàkk ko ci la war a góorgóorlu li ngeen am nii mënu ngaa góorgóorlu daan ca ndam loolu nañ ko xam nañ góorgóorluwaat bu baax yee gone yi bu baax xam ni xattal ji ñu leen di xattal ci naa bu ngeen yëngalee tubaab suñ bi wax mënut a tax suñ bi waxtu mën fa wax attaques yi ñu bëgg Baye Fall yi jaamaar lañ ñun ñi ñoo Baye Fall yàlla ñu ñaa ngay xeex du am police yi tooñ nañ ñoo tooñ suñ bi ñoo tooñ Baye Fall yi ñoo tooñ donga yi nit ñi xëy ñoon di manifester Touba ci àdduna ji buntu ñu def ko Mbàkke lañ doon defee la ñuy def bu suñ ñu yëpp buñ leen bàyyi yoon ak Baye Fall yi ñoom nañ ñett ñebalanteeg ñoom bañ ni si yi dem ñu bi kër yi ndànk du am ñoom ñu fa taal ay nakkara machine ba nit ñi attanuñ ko fenn fa lañ nit daw jëm fa noona loolu lay dëgg dëkk bi ci boppam la ñu war ci dugg suñ bi dénk leen dëkk bi ñoom autorité bi seen yoon nañ si lan toog diglu bi suñ bi ñu leen defal leen ma nanga mën na koy dem ba ba ab tukki loola yam nakkara machine yi wër ñu ko fay taal ndax suñ bi diglu ñu ko Baye Fall yi nañu leen kay di wàll dëgg ñu fi xeex dëgg ñu fi xuloo buñ doon manifesté it suñ koy tere ci coobareem wala mu tere noo ko Baye Fall yi wala mu ne di doon wax ak ñoom waaye ñoom ñi bañ accès fi nga xam ne fi rek tubaab digaloon Mbàkke lañ waree dëkk léegi dafa wàcc ko ci waxal bëriñ dëkk bi da nga ñu koy laaj dara kenn gënuñ leen a tooy ku am looy wax leen ñu leen amuñu droit dugg ci biir dëkk bi di fi manifesté waaw maanaam di fa àtte ñuy manifesté sañuñu ko dara lañ fi suñu ñoo fi toog ba ñu woo leen ci ndigalul suñ bi fa baat ba jeexee ñu ne mat dellu ci la nga xam ne ñu état ko yëlif réew yi ñu dugg ne dëkk bi réew ngir suñ bi wax bañ def ko occasion jaare ke naa suñ leen jox ndigal suñ bi li mu leen digal te ñëru leen digguñu ko 2% du état kenn ku ci ne dangay ñamaloo suñ bi waaye lu caa yéneen leen ñu mu wax nga def ko ndax dajale leen ne leen te mënaa li ko jilaan ñu leen andi leen te déggoo bu ñu ko defoon ni mu waree kon duñ dëkk ba léegi fii mu mel ni fii ñu déggoo daa des suñu àdduna ji moo leen yor ak taalibe bi ñëru leen suñ bi lañ bëggoon lu boo bu ëpp taalibe yi tey leen ci kaw suñ bi wala ñoom lañ bëgg loolu du am taalibe yii dañ ñoo war a yeewoo ci loolu buñ leen wootee ci manifestation ñoo xam fi ñuy jëm buñ dajee teg Baye Fall yi ñu fexe bu jigéen ñoom xam ne ñoo bokk la ñuy def Baye Fall yi liggéeyu kenn li ñuy def dañu ko digal ku ci doxate ba dangeen ñoom misaal ak ñoom bu kenn nangooti di def loo xam ne bii day waral ñoom ñu taal fi ay lacrymogène wala leneen ñaar dëkk bi dañu leen dugg dañ la xew Mbàkke xew na Tuubaa maa ngi nii dee na fa te loolu amee rek du tax ñu teg seen dëkk bi loxo loolu daal mukk waaye rédigé ko ba mu mel ne rek Tuubaa dañ ko war suñ bi wax obligation ñu jaare ke loola ba am ci luñ bëgg wala ñu nekk ci kuñ bëgg nag noonu lañ bëgg te loolu daal maa ngi jégalu nag ci gaaw yi jël si bi loolu nag damaa bëgg ñu taxaw tam di si yeggale yi ndax nit bi daa xew kenn ku ne di wax itam dañuy njëriñ bayaan yi nañ koy wax di ko leeral sëriñu daara yi di ko wax di ko leeral jàng kuréelu xasida yi di ko wax di ko leeral di ci yee jigéen ñi di ci yee gone yi di ci yee mag ñi di ci yee màggat ñi di ci yee transporteur yi di ko waxtaane balaa dara xew ñëpp itam maase sëdd suñ tubaab ci xam ne ku nekk naka rek ku nekk ndara ku nekk feneen la yem ñaaj alali jàmbur di ko yàq di ko saax-saaxee ñu di ko séen di ko tudd ak julit war na koy moytu lu tax la ngay faj faju te loolee nga jël di fit sa soxla ndax kenn mu ci koo def ba bari ñu yàgg a gañee bu dee ñu nekk boo ko lekkee mu rees bakkaar ba nga lay topp loola de bu dee xaalis boo waa weer du dee gis li ca bokk la yàqal borom te doo ko xam du la xam ba ba laa baal doo ko mën a gis ba ne ko baal ma àq ñu yàq nag sa àllaaxira dolli ci waaw loolu la jégal la